رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi topp Lambaye Média TV ñu ngi fii ci Mekhe Lambaye dëkk ba Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñuy waajal li nga xam ne bii mooy màggal gu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mi nga xam ne bii moom moo demoon fee ci Serigne Touba indi ay ndam daal di koy wàccee ci dëkk bu sell bi di wuyoo ci turu Mekhe Lambaye. ginnaaw bi nga xam ne bii ñu ngi commencé nag lii di màggal gi mu des ñaari fan kottu ngir ñu war a dugg ci màggal Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mu nar a nekk juróomi fan ci aw kor yi nar a tolloog le 6 mars atum 2023 ñu war a amal màggal gu mag gi fii ci Mekhe Lambaye ñi nga xam ne bii nag ñooy askan wi dëkkee fii ci Mekhe Lambaye ñi ngi commencé di wàcce li nga xam ne bii mooy jumtukaay yéen war a jëfandikoo ci màggal yi li ko commencé ci ay nag ay xar ay ginaar ak yeneen ak yeneen yëpp fii ci dëkk bi foo tourné yaa ngi gis ñu commencé di fa amal mbir yu mel noonu lee seen Lambaye Média TV ak Live Buzz TV nar leen a toppal li nga xam ne bii mooy màggalu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane dara du leen ci ump dañ leen di wax rek ngeen di abonné di activer cloche notification bi ngir benn vidéo buy jóge fii ci màggal gi du leen raw jërë ngeen jëf.